jërë ngeen jëf Sénégal, jërë ngeen jëf diaspora, jërë ngeen jëf Somo TV, jërëjëf ñu may occasion bi nga xamante ni tey dinañu mën a waxtaan lu jëm ci sunu magu démb yi. waaw dañuy def saa su ne rek ñu jël benn mag def ko waxtaanu démb, jëfinam démb ak jaar-jaaram démb ak yoon bi nga xamante ni ne ubbi na ko li Haalpulaar di wax be péri laawol mo gandanɗa hoorema garɗo fo ni waawi hen rewde. waaw def nañu yoon yoo xamante ni ne wax fa dëgg yàlla ñun ndaw ñi tey buñ ci jaaree rek la ñu bëgg nañ ko am te du ñu jàdd yoon. mag ñooñu nga xamante ni ne ñooy Sénégal, bu Sénégal demee tey ba taxaw ba egg fii gannaaw yàlla ak yonent bi, mag ñooñu tey dugg nañ ci taarixu démb, dugg nañu ci taarixu démb tey ci sunu réew Sénégal, jéggi nañu frontière, jéggi nañuy géej. mag ñooñu tey ñu ngi leen di tudd ci bët ci yeneen réew. mag ñooñu tey ñu ngi leen di tudd ci seeni biiri ñaan naan yàlla ñu yàlla may ci barke diw. kon nag Sénégal nañu sant yàlla, sant sunu mag ñi nga xamante ni ne ñoom ñooñu won lan mooy ngor, lan mooy jom, lan mooy ñuy mën a mucc àdduna ak alaaxira muy sunu diine. mag ñooñu tey mën nañ cee tudd sunu maam Cheikh Umarul Fuutiw mi nga xamante ni ne Fuuta la bàyyeekoo dëkk ba ñuy wax Halwaar. gannaaw sunu maam Cheikh Umarul Fuutiw ko daadama ayse Eliman Siré Samba Demba Ali Muxtaar yaayam ne ko Njobba Adama Abdallahi. ñu ne kookoy kan, ñu ne kooku mooy taalibi Mohamed El Ghali bi doxee Halwaar ba Makka, ndax sunu borom waroon na ko ci gis-gis ni kii mooy doon sa sëriñ. Mohamed El Ghali nga xam ni taalibe Cheikh na Ahmad El Tijani la, moo toogaloon Makka foofu Cheikh na Ahmad El Tijani mi nga xamante ni ne moo ñu tegal yoonu Tijaniya xaqi bil xaqi. kon nag Cheikh Umarul Fuutiw moomu lañuy dooree sunu ndoor ko waxtaan jëmale ko ci sunu réew Sénégal, ndax ñun ndaw ñi nga xamante ni ne fekkee wu ñu démb, wante bàyyi nañ fi, bind nañ fi bàyyi histoire a nga koy wax. lu dul sunu réew jéggi na ay réew, comme ma ko waxee ay frontière jéggi na ay géej. kon nag ñu door ci sunu sang bu set bu sell boobu, sunu tiitarukaay di sunu seetu, fu ñu jaaxlee xool ko sunu xel dal. ñu ne koo koy kan, fan la bàyyeekoo ak fan la juddoo ak kan moo ko njëkk a feeñal. ndax waaye yàlla boo gis am na ñu koy feeñal. naam nee nañu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Rasool, Cheikh Umarul Fuuti ba ko feeñal ca Golleere ba maam jaare ànde xale yi ca teen bay root mu seen Cheikh Umarul Fuuti woo ki ngawaram ak militaire am juróom-ñeenti at masala juróom-ñett ba muy root xam ni ñii kat dañoo mar wala dañoo bëgg mu yóbbul leen. Cheikh Umarul Fuutiw ca kaw fas ba ne militaire yi mu àndal, jàmbaar yi mu àndal pour jihaad, ne leen xool leen gone wi bu baax, leera ngi ci moom joo xamante ni ne dina ñëw egseegul nag, wante dina lëmbe àddina. kooku mooy Xaadimul Rasool, doomu maam jaara jaariyel Buso. ñu ne waay kooku fan la bàyyeekoo waay, ñu ne kookoo nga bàyyeekoo ca Golleere. ñu ne fan ca Golleere, ñu ne Galle Busoobe. kon nag Sénégal sunu borom defal nañu fi ay mag ñu baax, defal nañu fi ay mag yu yiw, defal nañu fi ay mag yoo xam ni boo dëgmalee yoon lu ñaaw sax, soo xalaatee mag ñooñu sax amaana nga dellu ci gannaaw. kon nag Somo TV ne tukku ñu ngi lay ñaan, du ne Haalpulaar nga, déedéet, sénégalais nga. on est des sénégalais et fiers d'être sénégalais, et très content et heureux et fier de parler l'histoire de mon pays, en plus forte raison l'histoire de Cheikh Umarul Fuutiw, de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, de Seydil Hadji Malick radiyallahu ta'ala anhu, Seydina Limaamu Bou Kounta Ndiassane, Cheikh al Khalifa Ibrahima Niass, Maam Abdoulaye Niass, ak ñeneen duñu jeex, buñ ko limee du fi doy. kon nag Somo TV ak Mamadou Ba tukku Espagne Barcelone ñuy ñëw ci waxtaane nit ku tedd kii nga xamante ne xéwal la gu ñu sunu boroom jox ñun nag Sénégal ñu ëpp ci cër
xewal la ci dans tout l'univers aduna bi yépp ndax tey Cheikh Omarul Foutiou bëtt nay frontière bëtt nay géej egg na Màkka def na fay kiraama ci sunu kàttanu boroom tuubloo na fa balaa ñu naan def na ay jihaad ci réewu ceddo yi ba Guinée Bissau ba Casamance bëtt nay frontière tuubloo ay ceddo ay buuri ceddo nga xam ni noot rey ëpp doole man maay falu ñoom ñëpp ma tuubloo leen kon daa damay Selimaan Siré Samba Dem Bali Moxtaar bu doon nguur la doon wut buur bu mu xëy dëkkam dugg fa nee nañu moom mooy gan ak suba teel doon borom dëkk diggu njolloor kon suba ka jom wuro naa ngay xoore loolu la Haalpulaar wax moom mooy ganub dëkk bi suba teel diggu njolloor mu doon borom dëkk wat buur ba tuubloo waa dëkk ba ñëpp watu mu teg fa mu xaddam jàll continuer dafi xare jànkantooleeg seytaane jànkantooleeg ceddo gi jànkantooleeg lu bon ñi nga xamante ne dañuy réeral di leen gëmloo ay maam ay ceddo ay xamb ay jinne di leen tuubloo ñu bañ a réer ëllëg si biir ñu dajeeg seen borom mu duma leen yoon boobu la Cheikh Omarul Foutiou jëloon danañu ñëw nag ci moom kan moo ko feeñal ak nu mu feeñee ak fan la ban suuf la bàyyeekoo ak ban dëkk la bàyyeekoo ci suuf soosu kon nag Somo TV ak Mamadou Ba diituku Espagne Barcelone bismillah salaamualeykum